bebe te sa san sa rafet na lam yo sa teles mi tar de teles mi tar de wa tay nak mom damay balu ñuko ak tay mom tay duma def dara du balu len ak parce que aw mako du ngeen ndax nit ñi dañ may top ma sha Allah ñi di ma ñaanal ñi nga xamne sama yaay di ma wo di ma ñaanal pendant mois ramadan bi dama recevoir ay ñaan recevoir ay ñaan ba dama nan nit ñi aw ma sen fay aw ma sen fay lepp lu ma doon def seru yu doon def man ak mari ba fer ma ngi len di wax ne inshallah dewen yeen ko doon setan yeb yalla nango setan ak dewen dewen nak mu gëna yaak ba gën kay setan ci ay télé yu maga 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 ma ci barke alcorane di len ñaan ak yeen ñep jamm di len wax dewen ne yeen wax ngeen bal ma ak di bal ñep amel na len ak mari bi fer amel na la ak yaram bi fer tay nak d'accord na tracteur mo tok ma duggal ci sama loxo def sama vidéo mais setan bi nak lu bax ndax man nga ba mom baax xana xamou duggal bu ci duggal sa loxo tax motax mu graw motax yef yef moy ah non la balé baye bu ñepp da hé ya fi né bébé bi man ni nga def ba créer affaire yef man ni jaxal na ma dé bébé allez calme vous hein c'est les familles de bébé ndaw nopil dara xamoko ton badjel di n'importe quoi ba duggal sama badjel j'espère que content nga j'espère que neex na c'est le traiteur de quoi hé fab qui quand le traiteur non c'est pas le traiteur c'est dire qui quand la yow fab de embellation man xamone na né da waye nopil nopil amo la wax ci fe quoi eh sort li ni di attend moi dal ngunu da xat xamo dara da nga tin traiteur mo indi li fi man xamone na eh ay dogal fi yow eh mari devait pas de n'importe quoi da woni mo won nit ñi sa sañ sa ya ngi merde tay day la la il fallait le faire on l'a fait eh eh ndew jogol non ndew jogol non duma ci len damay lek damay lek ndew bayil ni xolal beurasak li xomi xolal ndew nak soxor na na ndew yi dafa soxor ndew momo lak li da xam c'est la ndew la ndew lum lak bebe beurasak beurasak li sama liguey gisone ni mer eh ndew xamul ndew xamul c'est la ndew la fait ndew xamul da la bëgg déstabiliser bébé da la bëgg déconcentrer de djek de triple djek de la exil de djek x la xl tay mom da nga engager allez va-t'en tay da nga jël sa engagement c'est ça pour les gens les dit ni do sa li déjà qui ma c'est ndew la donné mais ndew xamo li yawi nak ndew xamo li bay bébé ndew xamo li jaru so ay wéranté yi ni c'est moi la sey la mari sa noni mom tay duñu am luñ wax xol bu dara yaqku nak dimbalé ma rek c'est moi le jeune c'est des mariniers. Oui, douce mariné li yow li mba mariné wo ko xobu garab ñun ñaara ko togg c'est pas le xobu c'est le nima c'est le nima ah attend nga ko de li verte na de ko bala may dé muy aral ndew eh allez allez sama pic ah yow mi ko défar ké taxawal mu lax la ndew demal ki la yaram bi dafa sensible demal dégg ko c'est le salissant de peau wa xamna man sama peau bi mom du peau bu baax ndew grawul yow sa peau amul problème ya koy lakk.